ñent mbir yi mëna tax sa entreprise surux daanu yakule faf nak disparaître bi ci jitu moy manque d'organisation weesuwul ñu laaj la yow sa entreprise fi ak 1 an fan nga ko sentu fi ak 2 ans fan nga ko sentu nga ne xamoo loolu manque d'organisation weesuwu ko ça veut dire que yow yaa ngi liggéey de mais xamoo foo jëm xamoo fooy teg say tànk mais loolu du yoon da nga war a xam fi ak 6 mois fi ak 1 mois 2 mois 3 mois fan nga war a egg te loolu da ngay toog xalaat si man kat am naa business bii nii wala man kat maa ngi liggéey si lii fi ak 1 an lan laa war a am comme objectif ok sama kër laa nekk pour le moment fekk 1 an war naa génn sama kër war naa ami benn bërëb benn bureau fi nga xamante ne fa lay liggéeyee n'est-ce pas benn boutique benn atelier. su weesoo say objectif mais war nga am benn organisation interne bu solide maanaam sa recrutement déjà ni ngay jëlee ay nit ni ngay recruter il faut nga setantal ko il faut mu jaar yoon il faut nga jël lay bonne personne ay nit yu mën a liggéey yu am compétence si poste yi nga leen bëgg a sas bul xool si yaa ma neex liggéey bul jiital loolu bul jiital ay sentiment non jiital liggéey ba pare say entrée ak sortie d'argent maanaam bénéfice bi ngay def bu duggee nu muy génnee fu muy jaar da nga si war am contrôle te contrôle boobu li la koy yombalal mooy nga am comptabilité nga xam sa xaalis fu muy dugg fu muy jaar weer bu dee ñaata bénéfice ngay am weer bu dee lu mu dee ñaata ngay dépenser et cetera mais comptable boobu noonu sax nga xamante ne moo lay gérer dugg génn boobu noonu di la ko bindal waru la nax moo tax da nga ko war a utal moom it ki koy contrôler ñaareel bi mooy leble boo bëggee sa entreprise daanu gaaw yow del leble rek yow del baax rek ku ñëw rek nga ne ko garaaw yóbbul boo amee rek indi sama waa ji sa business moom ngay suturloo kon bul xool ay est-ce que du ma xoolee bët bii est-ce que non da ngay liggéey kon loolu da nga ko war a fonk leble day gaaw a daaneel business su dee yow da nga baax ba vraiment képp ku ñëw ne la lebal ma da nga koy lebal kon da ngay ut keneen teg ko fa wax ko lu leer naññe noonu ngay def maanaam da ngay déléguer tâche boobu nga doon def yow de sorte que ki nga fay teg da nga koy bàyyi règlement yu wër bépp client bu ñëwaat ki nga xam ak ki nga xamul yépp si moom lañu war a jaar ñun pour notre cas def nañu erreur boobu noonu si début bi suñu 2 premières années yi dañoo doon leble rek ku ñëw ñu lebal la 1 2 ñu leble parce que tamit dañoo bëggoon ñun pour ñun c'était un moyen de gagner notre part du marché au moins duñu dawloo client bi mais loolu day yàq business ku am na jënd ku amul na dem parce que bor boobu soo ko boolee day mat ay millions ñetteel bi mooy yow yaa ngi liggéey de mais c'est comme si liggéeyoo c'est comme si sa xaalis da ngay sànni si planteer mooy lan mooy tey jii bénéfice bi ngay am si produit bu nekk doyul dafa ndaw marché bi dafa ndaw permettre la sax fin du mois bu jotee nga fay sa loyer wala permettre la nga fay sa ndox sa électricité sa courant ba yow mu dese la dara ba mu dese la as tuut donc loolu day suruxal business da ngay fexe ba bu dee produit de qualité ngay jaay si man amoo droit di def ay prix yi nga xamante ni dafa ndaw parce que li ngay jaay qualité la et la qualité n'a pas de prix donc fexeel ba li ngay jaay yépp na nga ci gis sa bopp bu baax balaa nga siy seet client bi forcément non il faut nga seet si sa bopp parce que liggéeyoo si nee na solution nga leen proposer en réalité soo leen ko proposé wu toon ñoom dinañ def coono bu rëy pour jot si loolu kon yombalal boobu nga leen ko yombalal waroo ko wecceeku par ay weccet non da nga war a fayeeku lu weex tàll pour mën see génn pour mën a sawar di leen gën a indil yeneen solution di innover di indi yu bees et cetera. ñeenteel bi mooy manque de client mooy yow am nga produit bu baax mais amoo client parce que soit xamoo ni ñuy indee ay client amoo client parce que soit nekkoo di innover say concurrent maanaam ñeneen ñi def même chose que yow ñoo ngi ci beneen niveau ñoo ngi évoluer yow évoluer parce que innover yow indoo lu bees say morom ñu ngi ci réseaux sociaux yi yow nekkoo ci réseaux sociaux yi ñàkk client lu bëri da koy indi est-ce que déjà étudier nga sa marché balaa ngaa dugg ci marché bi da nga dégg ni day dox rek nga ne xaama dem ci mais est-ce que day dox est-ce que réunir nga conditions yi lay permettre loolu noonu di dox yow it nga am ci part de marché donc il faut nga étudier sa marché si li ngay dugg il faut nga xam lan la doo ñëw rek investir doon sa xaalis par hasard dugal ko si nan da ngay étudier ba pare si li ngay dugg est-ce que marché bi nga dugg sax marché la bi nga xamante ni am na xaalis en réalité est-ce que déggoo ko nii rek neex na wala day dox est-ce que gëstu nga bu baax a baax ba xam ne si li ngay dugg nii day dox carrément moo tax entreprise yi ñuy def ay gëstu ñu koy woowee si nasaraan étude de marché dañuy étudier si marché gëstu bu baax si li ñuy dugg teg ko si ay chiffres yu leer naññ ay rapport ay questionnaire et cetera ñàkk client aussi leneen mën na ko waral fi nga nekk sa emplacement est-ce que baax na place bi nga nekk est-ce que bëri na flux est-ce que carrefour la est-ce que nit ñi dañuy dem di dikk donc bu dee tamit ibbi nga place mun na bëtu mu nekk fi nga xamante ne kenn du ko gis je suis désolé mais di nga ñàkk client à moins que nga nekk si réseaux sociaux yi en parlant de réseaux sociaux moom
si man képp kuy jaay muy produit muy service képp kuy jaay war nga nekk si réseaux sociaux yi jamono ji nii sinon rek jamono dina la raw man loolu laa gis.